dougalfille.com. Like Real Mix Premium Energy Drink, Master Office, Eau Pure, Aquaterra, Restaurant L'Avenue, Sénégal Découverte Touristique, SSP, avec l'appui du ministère de la Culture et de la ville de Dakar, vous offre Sen Petit Galet Summer Fun Show. Pour la première fois au Sénégal, vous avez à portée de main votre site de centre commercial, e-commerce, supermarché et services tout genre. Dans Dougalfille, il y a tout. Dougalfille, téléphonie, tablettes et accessoires. Dougalfille électroménager. Dougalfille informatique. Dougalfille beauté. Dougalfille sport. Dougalfille bébé. Dougalfille jeux et consoles. Dougalfille Service vous offre pour votre maison et entreprise plombier, électricien, maçon. Pour vos travaux chez vous, pensez à nous. Dougalfille Supermarché am lépp loo soxla pour sa ration ci prix yu amul fenn ñu livré la ko ci nu mu gënee gaaw li ci gën a neex nag Dougalfille dispose d'un espace convivial avec le restaurant et la bonne musique sur la corniche Soumbédioune où vous pouvez faire vos achats sur place et vous distraire. Ak Dougalfille, vos produits sont plus visibles et mieux vendus sur YouTube, TikTok, Instagram et Facebook. Avec notre émission hebdomadaire Dougalfille Téléachat. Gaaw leen gaaw, contactez Dougalfille au 33 867 90 76 ou au 77 267 20 20 et dans nos différents réseaux. Dougalfille, D-O-O-G-L-E-F-I. Dougalfille, il y a tout. Gubi moo ñu saaf te la jox ca warte meew Laliya dafay may doole mbégte kër gi la mbégte kër gi la mbégte kër gi la Laliya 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 Laliya. Un produit Cossédi. En cette période de chaleur, pour garder le sourire et le bonne humeur avec sa large gamme Like. Vous avez le choix entre Like Pur qui incarne la classe, Like Candy, joie de vivre, Like Secret, et tu peux le faire avec Like Yes, we can do it. Et les hommes ne sont pas en reste avec Like number 10 ou Like numéro 10. Avec la large gamme de parfums Like, sentez bon tout le temps. Real Mix Premium Energy Drink, la différence en matière d'énergie naturelle. Une boisson qui allie la qualité et l'authenticité. Des saveurs délicieuses, un goût sensationnel, le tout préparé avec soin à partir d'ingrédients naturels. Real Mix Premium Energy Drink, c'est un pas en avant vers une meilleure consommation. Enrichi en vitamines essentielles, Real Mix Premium Energy Drink prend soin de votre bien-être tout en vous donnant le coup de boost nécessaire pour rester en forme. Optez pour une boisson énergisante, sans taurine, sans aspartame, mais avec un goût irrésistible. Real Mix Premium Energy Drink, c'est du tonus naturel. Aquaterra, si pure, si légère.
yaay puy kayi jël ma balaa ma dem géej. Assis dans le noir, occupé à compter mes défauts, au fin fond du couloir, accroché à un atome d'espoir. wante yaay xam na bët yi ma kii di xool du bëtu jàmm yaayoo yaaye. tey nee naa la démb luñ daloon duñ dalaat tey damaa dem toog répété waat son bi déglu ko pour mën a ñëw way ko normal. partie yoon nag mooy partie yi nga xam ni dama war a yuux mooy partie yi nga xam ne dama war a yuux et on a su dépasser ces pas là. ma bañ a dégaame rek comme ni ma defoon première répétition démb bi rek démb sax sama xol bi neexul sax. non dama am confiance rek mais yaakaar ne bu ma ñëwee dama koy door mu daanu mais passé na daal ban daal ñu gars yi apprécié nañ nee na baax na man tamit loolu laa mën a jàpp mën naa jàpp ne baax na mais daal taxul ma tiit quoi. damaa toog mooy li ma toog répété lépp ma xam ne damaa toog répété jël sama temps répété ma ñëw ba fii musique bi di dem fii may dem fii loolu moo métti émission dugg ma jooy. man su may jàng son bi je me dis que man mélodie bi ak paroles yi laa war a maîtriser parce que l'instrumental c'est pas à moi de le faire c'est au musicien et donc damay def li ma war a def xam ni que y a des gens qui sont derrière moi qui me font confiance et que j'ai pas le droit de les décevoir. waaw lu muy gën di dem di gën di metti rek. non paroles yi dama koy jàpp ak sama xel rek sama xel laay utiliser quoi même bu nekk ay bind damay afalal quoi man bind rek lii nii xel bi rek moo ma mën a mottali leneen li damay mën a comprendre way bi lan lay wax ak lan lay tekk quoi. stress bi moo bëri rek xam ne lii nekkul caaxaan ndax du ñu bàyyi ay nit yu bëri Sénégal bi yëpp tànn la nga ñëw ba ci biir di fo loolu mënul nekk. man bëgg naa ko et c'est ce que j'ai envie et looloo tax je me donne à fond si son yi mais si yàlla la des ki nga xam ne mooy dem final ak ki nga xam ne moo koy gagné. coach yi moom ñu ñuy jàppale ndax ma Ameth mooy sama coach mais yeneen coach yëpp boo jaaxlee sax dañ lay jàppale ñoom tamit da Ameth kese mooy coach tamit. di leen wax ñu xaar ma rek maa ngi ñëw incha allah yëngal. maa ngi wax waa Tëngéej surtout waa Nioro waa Kaolack que buñ tiit incha allahu rabbi ci kattanu yàlla dañ koy def incha allah. gars yi man Ablaye maa ngi woo waa Grand Yoff yëpp waa Sénégal yëpp sax laay wax rawatina nag waa Grand Yoff. Dougalfii.com. Like. Real Mix Premium Energy Drink. Master Office. Eau pure Aquaterra. Restaurant L'Avenue. Sénégal Découverte Touristique SSP. Avec l'appui du ministère de la Culture et de la ville de Dakar. Vous ont offert Sen Petit Galet Summer Fun Show.